ne nii nekk na fi xalifa général de Mouride moom yoon wi ñëpp di ko ut si te mooy sëriñ bi gën a yomb a gis ci yoonu Mouride moom sëñ Saliou mooy ki gënoon ndax amoon na way gu toll ne alxames ajjuma gaaw a dibéer ñeenti fan yii waa kër gi buñ noppee yeex ci li ñuy def sax di leen di soññ na leen nañ dem ci liggéey bi maanaam nañ dem toog nit ñi siyaar si ba muy am juróom-ñetti fukki at ba muy am juróom-ñeent fukki at toogaay 10 heures boobu bu ko toogee 13 heures et demi lay jugaat li fekk jumaa ju sonawul du jug te amul kii amul ñële ku ñëw rek gis ko te booba nekk na ci ak magam bu dee ci daara ji noonu moo wax ne tey bu ñëwoon ci daara ji rek doo nga yëpp dañuy daw ñii jóge ci àll bi ñii jóge ci ngédd yi ñii génn seen néeg yi sëñ bi ñëw na nga xam ne day am benn 2 minutes boo xam ne coow loolu day mel ni ay yuuxuy picc sëñ bi ñëw na gis ko daw a fële xelam woowu day ñëw ba jàkkaarloog sëñ bi doon na kat taxaw xam ne sëñ bi ñëw na foofee bu nuyoo boot loxo yi xam nga mu egg rek ci néeg bi ñu war a toog nuyu ko wala mu jàmmante mu jaar ci biir moom loolu jàppee ko woon ay teggin moom day toog ci njowaan gi bu dee tàkkusaan ba ñëpp nuyoo mu jàmbante door a jug nag dugg ci néegu boppam bi bu dee naaju tàng mu dugg ci juróom benn kon bi ba ñëpp nuyoo mu door a dugg ci néegu boppam bi su ko defee ñëpp tourné dem ba këram gii ci Touba xam nga yenn saa nga gis kilifa goo xam ne nii day am buntu ginnaaw bu nit ñi baree ci kër gi mën naa jaar ci buntu ginnaaw ba bëgg néeg bi day jékki-jékki rek ne leen ah sëñ bi kat dem na jaar na nee ba dem loolu sëñ Saliou rus na ko du ko def mukk kersa googu am maanaam ëppale woon na ko digganteem ak taalibe yi lenn lay def mooy su ubbee fii day ubbi su fekkente ne ubbiwul nag danaa nañ bàyyi bunt yëpp moom mu boot ay loxoom génn jaar ci keesu Moussa Sarr jaar ci keesu xay gi ñi ko doon xaar ñëpp gis ko xam ne mi ngi nii daa dugg ci otoom dem kuy ñibbi kuy toog dëgg la waaye nit di la xaar ngir jëmm nga doxe ko ginnaaw jàll ay tegginam ëpp na lool dogguma la solution bi li ngay wax ni li koy dëggal dama faa dem ànd faak sëñ Abdourahmane Sy bi ñu dafa yóbbu keccax ñu ànd ak mbooloo mu bari bi yeeg seeg fekk na booba yaaram yu sutante waaye ni mu soonoo nii bi ñëwee dugg nuyu ko mu daan ñu ne ko indi nañ àddiyee ji de waaye dañoo ànd ak mbooloo wax nañ ñu yet yaram yeeg yooyu waaye kon Mbàkke nga ñaanal leen xanaa ñu ñëw ba ci bunt bi ñu ubbi bunt bi ma seen leen kon wallahi nasim ñu dem ca xay ga indi mbooloo mi teg benn barrière ci bunt bi ubbi bunt bi waaye dafa man ni ba jóg toog ngir seen leen daal di ne nii loxo bi daal di taritif mbooloo mi ñëpp tasaaroo nga xam ne seen googu rek xam nañ ne munu ko waaye damay dëggal li ngay wax ci ne munul ñoom ñu jógee foofu ba Touba Ndakaaru ba Touba ñëw te gisuñu ko waaye daf ne xanaa ngeen ubbi bunt bi rek ma seen leen kon waaw loolu may nañ ko wallaay masha Allah kon day mel ne xissul xormati gi sëñ Mbay mi doon wax maanaam dafa bokkoon ci wormaal doomu adama ndax nit koo xam ne ñi ngi ne la sa kër gi fees na del ak nit ñii jóge nañ Ndar ñii jóge Ndakaaru fu nekk amuñ ci yow lu dul jaar na ci ginnaaw jàll xamuñu foo jëm waxoo leen dara tas yaakaar googu sëñ Saliou ëppale woon na ko boppam ñëpp noonu la daan def te tas yaakaar googu danaan dem ba ci même boo jëm see ci moom ba ci gone yii suba teel gi nii nga xam ne ñii njëkk a denc mooy pare jàng ngir war a daw si ñëw ci moom maanaam bu fa bool nekkee boo xam ne nii dafa defoon aw ñam te jeex danaan nañ ko dëpp ndax bëggul nga jóge fee jàpp na bool bi daraa ngi ci ba ñëw fekk mu jeex waaw nga xam ne booy egsi da ngay xam ne boo ko jógee rek da ngay xam ne dara nekku fi loolu war ma la fonk war ma la ak fonk doomu adama bu guddi masaana jotit fii bu doonoon ab lalam dañuy fees dell ruum bi nii ruumu néeg bi dañ koy fees dell te moom fu ñu taal ab lampe rek nekku fa moom fu ñuy taal ab lampe bu ñëwee la muy njëkk a xam mooy fayal mu yor ab torsom nekk ci lëndëm gi lu mu bëgg a gis da koy niital boppam yow boo dee mag wala kenn kum tànn ne kaay bës yow léegi diir bi ngay bës lépp yaay nekk loxoom yaay nekk tànkam ndax bu genn gone yëngutoo rek nga gis mu niit ko su dee lu ñu war a defar moo ne demal nangam ko bu ñu xëyee suba ba nga xam ne toog nañ nelawatuñ dañoo toog bu nee bëreet di jug xam nga war ma ji ñu koy jox da ngay gis buux ji waaye danaan teg ndax moom nituk sago la woon waaw sëñ Saliou nituk sago la woon bëggul sax nit kuy fëri nii déedéet sëñ Saliou boo sa xëlee sa karaw nii
wala nga takk ak der nii da ngay mel ne ku la ragal maanaam bu lay xool rek maanaam bu ñu toogoon ak moom ku mel noonu ñëw ñun bu koy xool rek dañuy xam ne sëñ bi bëgg na kii dem maanaam moom yooyu bëggu ci wala bu ne laa nàngam nga ne bërët danaan tekk di la déglu maanaam day bëgg buy wax ak yow nga mel ne keneen mooy wax ak yow da nga naan tekk rek amul fér-féri ama makki da nga naan tekk rek soo xamul li mu lay wax nga laajaat ko moom du tàyyi da la koy wax ndax gone yi gën a tuuti kii wax na ko léegi war ma ji muy jox mag moom lay jox gone magum juróom-ñaar fukki at bu nekkoon ci wetam muy wax ak moom mu ne ko nii nopp bi ngay wax ba noppi magum gone ak juróom-ñaari at toog du soppi ni mu toogee woon maanaam war ma ji mu jox mag mi moom lay jox gone ki dëgg la man mii ci guddi yooyu ma lay wax mën naa cee nettali benn guddi rek ñaar benn bi daf ma ne yeel gone yi ñu jug jàngi may yee boobu ay gone nga fa ay mag a ngi fi may yee nangam ku ñu Abdoulaye Diagne seetlu woon naa ko ca ma nga ca woon ku ñu wax Xaadim Ndour ma nga ñu bari seetlu woon naa leen ca waaye bi may yee mag ñi nga xam ne mag mu may egg dama lay làmb nga jug gone ga ma njëkk a egg man dama koo dóor waaye bi ma ko dóoree rek daf maa xàjj ne ma def ko ni nga def mag ñi def ko ni nga def mag ñi ma jàpp ci tànk bi yëngal ko tudd turam mu jug mu ne ma sala boo ko defee ne mag ñi rek mu jug loolu beneen dëgg la am na benn bisit boo xam ne nii dama koy bës ñu jékki-jékki néeg bi soppeeku lool ci ak xet waaye moom mun a tekk rek man nga xam ne daanaka maag moo ma fa nekk daal jàpp naa ne ci nelawut wala keneen ku nelawut it dangaa tëdd noonu rek man loolu ma sentir ko muy xet gu ma sentir ba mu yàgg lool mu door a nit nag ne ma xoolal gone yi ma jug mu may nital nga xam ne man damay topp lumière lampe rek torse bi rek waaw fu mu ko teg rek ma xool ba egg ci kenn daan na ko daa mel ne kii la de mu fay lampe bi ne ma yee ko mu génn nga xam ne dafa fay lampe bi sax ma ànd ak moom jàpp ci loxoom ba mu génn rek ma duggaat mu jël lampe bi lumière bi ni ma koy tegee sama bët bu doon aw yat mën a xaañ na ma di ko dóor ni sama kanam gi ne ma te foofu nga koy bàyyi ma jàpp ci loxoom ba ca baaj ba ma raxas ko ñëwaat mu niital ma ne ma xoolal fi mu tëddoon ma ne ko dara nekk mu ne ma ñëwal eggale ci nga xool léegi man dem nañ lu yàgg kookee nga xam ne moo defoon loolu ay ati at bi ma koy gisaat ke Sëñ Saaliw mu ànd ak soxnaam ak doomam bi ñuy nuyoo rek sama xel demaat ca loolu yeega ma ko yeewoon man la ci sama xel jàngat mooy li taxoon Sëñ Saaliw fay làmp bi mooy lii waaw moom su yëgoon ne Sëñ Saaliw moo taal làmp bi ba xam ne def na loolu moom loolu day dox digganteem ak Sëñ Saaliw Sëñ Saaliw dafa camouflé woon mel ne moom yëgut ne bëggul woon kooku yëg ne def na la ndeysaan nga xam mat googu nekkoon ci noonu la daan nekk macha allah te bu bët setee mën ngaa gis fii tooy mu war na ay tuuru ndox yu gone la doomi Sëñ Tuubaa la ñuy waxal doomi Sëñ Tuubaa la dëgg la Sëñ Saaliw moom Sëñ Tuubaa la ñuy waxal waxuñoo Mbay Ndooy waxuñoo Demba Jaay waaw maanaam moomu la ñuy wax ne ab néegam situation bii la fi daan fanaane laa wax dëgg la te bu bët setee tooy yooyu nga xam ne ay tuur ndox la du tax mu mer du cippatu du wax ne bu subaa bu leen jaaral sama néeg bi yow ma fa nekk rek la naan def ci ndox te bu subaa ci guddi bu booy yi ñëwul mu laaj leen fu ñu nekk kon li ñuy wax ne li sëñ Balla ne woon li sëñ Tuubaa waxoon sëñ Balla ne defar dafa laaj taqoo moom taqoo googu ci la may nit ñi li ñu am sens bi ñu am ci moom noonu la ko may dëgg la